jërëjëf borom Touba jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul gàcce ngalaama maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp xalifatul am li tarixatil Mouridiya Serigne Mountakha Mbacké yàlla na fi yàgg lool te wér noonu lañ koy ñaanalee sëñ Bassirou Anta Niang mu yàgg fi lool te wér di ko ñaanal sëñ Amdi Modou Menda Fall xalifa général Baye Fall. bu ngeen gisee lii nag xam ngeen seen émission ndogu yi jógati na tey ñu ñëw fi nga xamante ne si mooy parcelle ñi ngi parcelle cité Fadia ñëw fekk fi sunu ay mbokk taalibe bëgg a def ak ñoom ndogu yi. bëgg nañ leen découvrir ci biir ndog yi xool ba xam nan lay doxee comme ni ñu koy defee ak ñoom saa su ne kon bu ko defee Babacar da nga may topp rek ma jéem a ànd ak gars yi ñu jéem a waxtaan ci biir café gi parce que sama gars yi nu ma leen gisee macha allah yaaññi na ak café gi kon bu ko defee Babacar da ngay ñëw rek ñu jéem a waxtaan ak mbokku taalibe yi ci biir café gi jërëjëf borom Touba jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul mu mel ne ñoom ñu ngi si café gee ngi baax Babacar sëñ Fallou da nga may jege si rek ñu waxtaan balaa may ñëw ci yaay booy bi sëñ Fallou maa lay siyaar. waaw ñu ngi lay delloo siyaar bu wér maam Fallou di la jox sa wàccuwaay di la ñaanal jàmm di ko sàkk ci yéen. tey ñu ñëw fekk la fi nga xam ne mooy parcelle ngeen di sunu ay mbokk taalibe ñu ñëw découvrir ndog yi ñëw ànd ceeg yéen tey ñam yi nga xam ne yéen a koy defar di ko joxe ñi nga xam ne ñoom la dog ci di fekk ci yoon bi Tacko TV ñëw di ko découvrir ak yéen di ko ànd ak yéen concept boobu loo ciy wax. waaw xanaa di leen sant di leen gërëm rek waaw di leen wax ni moom liggéey bi moom nii la war di demee saa su nekk waaw góor jàpp ci góor mooy tax a àgg fa yàlla waaw di profité avant tout di siyaare suñu dëkkandoo yi nga xamante ni si nii ñooñu nambutal ci lii ku ci mel ni suñu baay Mor Sall Mouride Sadex chef de quartier soxna Ndak Ñang mi nga xamante ni si ñun bi ñu juddoo dañ ñoo nambutal ci ak Baye Fall waaw di waxati tamit. jërëjëf Serigne Touba jaraw rek maam Cheikh Ibrahima Fall rajaw naa ilaa naar Fall li jinaatin kawsara sërifun karimun hinda Touba wa kawsara noonu la ñu demee ba Touba di fa siyaare Serigne Mountakha Mbacké Bassirou mi nga xamante ni si moo nekk ci yoon bi ci jàll bi yàlla suñ borom yàlla na àggale yéeneem ci ni mu ko bëggee di demaat di siyaar Serigne Talla Modou Menda mi nga xamante ni moo toog ci jàll bi di ko ñaanal suñ borom defal ko tawféex ak taysiir mu àggale lim naal liggéeyal ko maamam ju baax ja muy maam Cheikh Ibrahima Fall siyaar bu wér nag. mais ñëwal ma ci ndog yi ngeen di defar di ko joxe mbokku taal bi nga xam ne ñoom la heure dog di fekk ci yoon bi. waaw lii mooy li ma la wax sànq rek maanaam daa doon loo xamante ni si nii maanaam du suñ yëfu bopp xëyul xëy rek di ko def amaana fii boo fi ñëwee doo fi xamee murid bi yeeg laayeen beeg xaadir beeg ñaseen ba chrétien bi. bokk na ci mbokk taal bi yoo xamante ni sax ay chrétien lañ fii la ñuy toog ndeysaan ñoo may ñamal sax café gi ndax saf na suukar wala dute bi. lañ bokk dañuy joxe lañ bokk amaana tey ji muy gàmm ak tamxarit ak tabaskeek lépp ñoo koy dalandoo gaa yi nga fay gis ñii yëpp ñooy bokk même fu ñuy dal man mii damay dem gàmm ji ci ñoon loolu yëpp mbokku taalibe yoon bi amul xàjj ak seen ñun ñëpp jullit lañ ay jullit lañ ñoo ko wax tey baatu Mouride Sadex moom dafa lamboo lépp ku ni Mouride Sadex nga waroo am xaaji ak seen man noonu laa jàppe sama bopp ba tax na booy ku ma ci toogal da ngay jàpp ni maa ngi ñoom ay morom lañ amaana sax ñenn ñi dinañ romb fii ni ma da ngaa ñàkk fayda wala dara mais damaa suufeel sama bopp gis nga lii ñuy def nii suñuy magum taalibe ñoo fi doon def yàlla suñ borom café gi asaar amu ci yàlla suñ borom def ñu tukki fu ci mel suñ grand frère waaw ñun ñu nekk fi fu ci mel suñ grand frère ñu naan ko jëf jël avant tout dañ koy nuyu waale moo daan teg mbana bi sama buntu gaala may nekk ci ginnaaw mu dem ak yeneen mbokku taalibe ak suñ papa yi nga xamante ni yàlla suñ borom dañoo def ñu génn àdduna ku ci mel ni papa Baye Gorolo ak Baye Dam ak paa yi nga xam ne ñu ngi fi nekkoon yaa ngi ñaan suñ borom seen i yax ñëpp rek moo taxit maanaam lii nii ñu nekk maanaam du hasard maanaam dañuy cee nampatal wax dëgg fa yàlla moo tax boobu ba léegi dañuy jàpp ba keroog ñi ñëw relève yi nga xamante ni si nii booy jël nañ ko maa ngi leen di ñaanal suñ borom defal leen tawfeex tey si bañ àggalee ko ci niñ ko bëggee parce que ñun ñoo ko daan suñ mag ko daan def comme ni ma la waxee ñun ñu ñëwaat di ko def ñoom tamit ñu ñëwaat teg ko bi mooy seen première année ñoom kon lii dafay sax dàkk te yàlla na continuer fii nag ñu nekk nii di waxee mooy kaatu Maam Bamba fii yaakaar naa ni kaatu Maam Bamba mooy fii nga taxaw moom la ñu wooyee kaatu Maam Bamba waaw parce que fii boo fi dikkee bu dul weeru koor wax dëgg fa yàlla kuréelu xasida yi yaa ngi dégg jàkka ji samfaal bi kuréel gi ma taxaw di wax nii ñii la wër nii yëpp bu talaata jotee dañuy
fanaanee sikoru laa ba ay ba mbay minuit ku nekk delluwaat sa biir kër. macha allah sëñ Tuubaa kon nag daa doon loo xamante ni si du yëfu ngistal. ñu ngi jégaluwaat nag bu wér. daa doon loo xamante ni si nii waaw mënuñ ko ci ñàkk bañ a ñaamaas rek leeral ko. kon noonu ngeen ko gisee moom Mame Fallou moom moo ñu dalal fii ci gox bi ñu nekk dégg ngeen li mu wax fii mooy kaatu Mame Bamba kaatu Mame Bamba nag bu ñu ko waxee point dara duñ ko ci tegaat kon bu ko defee ndog yi noonu lay demee amul njaago amul kenn ñëpp a ci xaj kon bu ko defee ba léegi rek dañuy jéem a egg ci biir mbokku taalibe yi jéem a waxtaan ak ñoom murid maa lay siyaar. mooy dana siyaar. daa mel ne yaa ngi tànk café gi di seddale. waaw gis nga ñuy tuubee ñuy ziar bu wér di rafetlu lii nag seen kàddu bi ak seen ñëwén bi nii rafetlu nañ ko lool. billaay kontaan nañ ci yéen Mame Fallou. tey mu mel ne ñëw defar ñam lu ci mel ne café gi nga tiim ko ba di ko joxe te ñamoo ko loolu lu muy def. sant te rek dañuy bëgg a roy comme ci sëñ bi rek comme ni sëñ bi dañ ko daan defee rek c'est vrai lii sàkkuñ ci ngir lan ngir jëmmi yonent bi rek amaana sax lii nii lu baax la parce que dañ daan xool ci suñu mag yaa ñu njëkk ya dañ ko daan def kon nii buñ ko defee nii rek ngir jëmmi yonent bi ak borom bi rek moo tax ñu koy def. macha allah ñu ngi lay kontaan. waaw looy wax waa Tacko TV. waaw di leen rafetlu rek seen ñëwaay bi ak seen di kontaan ci yéen di leen ñaanal gudd fan ak wér di leen ñaan nag ngeen kontaan ñëwin gi nii ngeen yàgg feet yàgg maanaam wax ji maanaam moo xawul leer rek. noonu lay demee jaajëf murid kontaan nañ ci yow ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. góor yàlla kaay yow laa bëgg a waxtaanal. maa lay siyaar ay mbir la ay aga ci kaw. yow laa bëgg a waxtaanal waxal maa lay siyaar. aga ci kaw rek Fall. maa lay siyaar bu waaw delloo siyaar bi wér sant. ci loo nekk. sant sëñ Tuubaa kay. murid bu toll la yow yaa ngi sol sa baylaat bu rafet macha allah ci sahru Ramadan bi. tey lan ngay wax mbokku taalibe yi nga xamante ne si ñoom lañ fekk si fii ñuy joxe ndogu ci gox yeeg gox-goxaan. waaw jàppatoo bàyyi rek di sant xam ne lii mooy liggéey bi waaw. bu mel ne koor gi dalaa jàpp de. waaw xaw na maa téye. góor yàlla bu toll la yow koor di la téye Babacar sama waa ji koor gi da koo xaw a jàpp xaaral ma ñëw fii waxtaan ak mbokku taalibe yi jël leen. soxna si maa ngi lay ziar. maa ngi delloo ziar sëñ bi. ñu ñëw fekk la fi nga xam ne mooy parcelle ñu fekk fi sunu ay mbokku taalibe ñuy joxe lu ci mel ne ay ñam ci weeru koor gi tey jeunes yi nga xam ne ñooy def loolu ci biir gox bi ak beneen i gox boo amee loo leen dolli. waaw ñu ngi nuyu ñëpp ñu ngi ziar ñëpp di rafetlu seen teewaay fii waaw lii nag moom dañuy ay taalibe rek taalibe moom mënut a doxee lu dul jëfinu taalibe joxe ñam bernde surtout mu nekk ci weeru koor weer bu sell en dehors weeru koor bi sax dañ ko war a def donc bu tombeeg lii nag xale yi am initiative bu toll nii loolu dañ leen di encouragé leen di ñaanal chaque année ñu koy gën di ko mën di ko def ndax fii moom loo def rek day yokk surtout ci yoonu Serigne Touba loo ci def rek am ay tànk ginnaaw comme dañuy wax ay tànk kanam rek la am donc nag ñi ngi sant bu baax. mel ne woor ba ngoon jot ngay joxe ñam boo xam ne mosoo ko loolu jaayante dëgg moo ko mën. waaw jaayante la rek loolu moom ci xol lay ne ba pare balaa muy nekk ci jëf ji sax ci xol lay nekk ba pare waaw lii nii du dara donc dañ ko war di ko def toute la durée de l'année mais ba comme mënuñu ko nag ñuy def ci weeru koor gi rek waaw ci def nii rek. macha allah ñu ngi lay kontaan. ñu ngi sant bu baax. waa Tacko TV. waaw waa Tacko TV ñu ngi leen di encourager di leen féliciter ci initiative yi nii di leen ñaan ngeen yokk nekk ay télé yu ngand partout dans le monde incha allah. amin noonu la demee waa Tacko TV ñu ngi leen di encourager di leen ñaanal ngeen nekk télé yu mag ca kanam kon bu ko defee Babacar Ndiaye tey moom la ñu àndal ci cadrage bi ba léegi rek ñu ngi ci seen ndog yi tey ñu ñëw fi nga xamante ni mooy parcelle Cité Fadia fii ñu toog nag fii mooy kaatu Mame Bamba comme ni ko mbokk taalibe di waxee ñu ñëw fekk fii sunu ay mbokk taalibe sunu ay frères am amour pour dund ak ñoom ndog yi tey nag ñoom lañ jël si ci biir ndog yi gis ngeen ci biir waxtaan bi séq nañ kook sunu ay yaay booy séq nañ kook sunu ay nijaay séq nañ kook sunu ay morom mu mel ne lii ay jeunes rek ñoo koy def te yokkute la weeru koor li ci am bëri na weeru njëggal la weeru yërmande la weer la bi nga xamante ne si ku nekkee ngi joxe ndogu mais Baye Fall yi dañ ciy am cër ndax Serigne Bamba ci la daje woon ak maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp mu mel ne guddi googu mi ngi ñëw mbokk taalibe ñu koy waaj dañ ciy ànd ak yéen ak Baye Fall bi ba léegi ci Tacko TV lay xewee la lumière du cœur leelu xor yi Babacar Ndiaye ba léegi ñu doxal ànd ak mbokk taalibe yi ci biir café gi góor yàlla siyaar jaajëf waay Fall ñu ngi dolli siyaar. tey ñu ñëw fekk la fi nga xam ne mooy kaatu Mame Bamba ñenn yi togg ay ñam di ko jox pour ñi nga xam ne ñoom lañ togg di fekk ci yoon bi tey loolu boo amee loon ci wax loon ci wax. di xam ne sant yàlla rek parce que ñu ngi ko doon waaj ay at bëgg ko def parce que te yàlla tax rek la ñuy def quoi parce que Baye Fall yi moom mooy loolu dañuy góorgóorlu rek mënuñu moom lépp te yàlla moo ñu ko kiiwal rek waaw
di ñaan yàlla ñu koy def ay ati at ak déwén parce que di remercier Issa mi nga xam ne jaayante na def ko mënoon na ko see bañ a fekk xam nga li ma la wax waaw di rafetal lool rek macha allah. ñu ngi lay kontaanee. waaw amiin waay waaw. lay wax waa Tako TV. waa Tako TV kay jërëjëf macha allah yokk rek ci kanam waaw si bi dem ba ñu leen di dégg fépp rek incha allah. jaajëf waay Fall. ziar naa la. maa ngi nangu ziar bu baax. ñu ñëw fekk la fi nga xam ne mooy Kaatu Maam Bamba ñu ñëw fekk fi sunu ay mbokk taalibe ñuy joxe ndogu tey mu mel ne sa ay doom ñoo fi nekk tey loo ñuy wax ci yërmande googu noonu. waaw xanaa sant yàlla rek wax dëgg yàlla ndax kii joxe café gi sama doom la ndax maag yaayam ñoo bokk ay doomu ndey lañu ñuy xale yu baax nag diine rek la ñu am ak lislaam macha allah mu ne ci kër gi nag ma yor ko mais ci lii rek lay dox ci diine rek lay dox macha allah jooyu ma ndax moom jàqu ma ndax moom lii mu def nii mi ngi fii doog a am ci koñ bi te moo jël initiation bi boppam jël alalu boppam kenn dugalu ci dërëm du ñun ñii sax mu ne damay def café gi incha allahu rabbi dama ko fas yéene def ma ne ko bu soobee yàlla dina ci dugal loxoom te tey jii mi ngi ni ëpp na lii kon na dama koy ñaanal ca kaw ca kanam lii mu def ren bu déwénee yàlla na fa ko fekk ca kaw mu koy yónnee incha allahu rabbi jaaxaluma benn yoon nag jaaxaluma benn yoon tëwuma benn yoon tamit ci kër maa ko yor ci kër gii macha allah di leen gërëm yéen tamit wax dëgg yàlla kontaan ci yéen bu baax a baax waaw. Góor yàlla ziar naa. maagal baax wax ñoo ngi lay ziar baax. tey ñu fekk la fi nga xam ne mooy Kaatu Maam Bamba ñu ñëw fekk fi sunu ay mbokk taalibe ñuy joxe ndogu mu mel ne loolu yërmande la ci saxru Ramadan. waaw loolu day yërmande bu mag parce que day nekk ay xale yoo xam ni ay xale yu bëgg sëriñ bi lañu depuis 5 ans yi nii ñu koy def fii nii ci koñ bi di ko defee fii ci unité 4 di togg ay ndogu di defar ay café defar ay meew defar ay xéewal di ko jox jaamu yàlla yi parce que day nekk weer woo xam ni weeru promotion la weer boo xam lépp loo ci def rek suñ borom da la koy fulal def ko ay tiyaaba moo waral tey jii seet di rafetlu tamit yéen tamit seen ñëw di rafetlu nag xale yi nga xam ne tey jii muy jëwriñ Fallou di ñoom Issa di gaay yi di gërëm booy yi nga xam booy am Pastef lañu ci sëriñ bi rek la ñuy dox waaye di gërëm waa koñ be di gërëm suñu yaay yëpp di sant ñëpp di gërëm ñëpp. wax waa Tako TV. waa Kabru TV moom ñoo ngi leen di ñaan suñ borom fulal leen ba ngeen def ay télé waaw parce que ñoo ngi leen di suivre quoi tamit ñoo ngi leen di suivre yamu leen ci café gii rek yéen a ngi topp ñëpp mbooleem doona ko kuy def ay café rek di def ay ndog rek yéen a ngi koy topp di leen ñaanal loo xam lu ngeen ci bëgg yàlla leen sëriñ bi téyel boppam ci barke sëriñ Saliou. ok ñu lay kontaan. jaajëf. maa ngi lay ziar moom fii si gannaaw ba ñu sant yàlla julli ca borom min baru óor ba ca Médine di sant Serigne Touba jërëjëf Serigne Touba da la nuyu sama soppe Cheikh Mamadou Fadal kenn nga ci man yal na yàlla barkele liggéey bi bak Sëñ Fallou. mu mel ne tey dañoo ñëw fekk si fii sunu ay mbokk taalibe ñuy joxe ay ndogu ci gox bi mu mel ne loolu jeunes yi di ko def tey boo amee loo leen di dolli. sant yàlla ak di leen ñaanal mu yokku ndax lii nii initiative bu baax la ndax nee nañ ko woor ba ngoon jot nga xar-xaru tàndarma jox ko kooku yàlla da la ko bindal ay xéwal waxuma laak nag ña baaloo xale yu baax yi ne ci koñ bi yamuñu ci lii rek ci koor gi nii lu xew ci koñ bi dinañ togg dinañ raxas dinañ bale màggal Serigne Touba daal lañ nekk ci koñ bi. ñuy ñaan nag lii nu commencé ci bisimilah yàlla nañ ko àggale ci alhamdulilahi rabil alamin di leen ñaanal lii nuy defal Serigne Touba yàlla na jëm kanam ndax Xaadimu Mustafaa nee na ku ma jox sa ngone ma teel la sa mag kon lépp li ñuy def rek yàlla nañ ci am ndam yéen ni site bi yàlla na yokk ba àdduna xëcc yàlla na ngeen ci am ay télévision am ci ay rajo ci barke Cheikh Mamadou Fadal yokk rek ci barke Serigne Fallou yokk ba yëkkoo jërëjëf Serigne Touba. jërëjëf borom Touba jërëjëf Cheikh Amadou Bamba Xaadimu Rasuul ñu ngi taxaw ak suñu mbokk taalibe ñu koy wax Fallou Xayra ñu gën ko xam ci Zikrullah Fallou maa ngi lay ziar. waaw ñu ngi lay ziar yaaram maam Fallou ñu ngi lay ziar bu baax di ziar waa daara ji wér-wér waaw te di leen bëgg bu baax a baax. tey ñu ñëw fekk la fi nga xam ne mooy sa secteur ñu ñëw fekk si fi ay mbokk taalibe ñuy joxe ndogu ci weeru koor gi avant ñuy dem lan nga may wax ci loolu. waaw lii xanaa di ko rafetlu ndax yaakaar naa bii mën naa ne mooy sax ay 8e édition xanaa chaque année gars yi ñu ngi koy def waaw di ci sàkku ngërëmal sëriñ bi képp nag waaw saa su ne ci tali bi lañ ko daan defee mais bi travaux yi amee foofu moo waral ñu dugal ko fii ci biir koñ bi di ko defee fii ci biir koñ bi. tey yow en tant que zikarkat ci sahru Ramadan bi yéen naka ngeen di dundee yéen zikarkat yi. waaw xam nga sahru Ramadan moom weeru ngëneel la te it maanaam weeru jaamu yàlla la ndax boo xoolee ñun li ñuy def nii mën naa ni maanaam dañuy roy ci Baye Fall yi ndax boo xoolee sëñ Moussa Ka day wax naan ma njëkk laa wax weeru koor ak yoolam ba ak darjaam soog laa xamal bisam ba buur yàlla nee na bind na am malaayika ma nga aras day war bëccëg war guddi ga moo ñuy teree war guddi ngir kooram ga ndekoon guddeeg bëccëg la ñuy def koor ga waaw daan nag mi ngi fekk ay junniy malaayika yoo xam ni ñooy jégalul way woore fii xunaaka
bis bu ñu umee malaaka yi dem ci yàlla ni ko nga jégal gaa yi war ngir yàlla suñu borom ni ko jégal naa ñu war ngir yàlla ba jégalaa ñu umul ngir yàlla waaw ñu umul ngir yàlla nag mu ni mooy gaa yi leen di jox ñam yu sell ak ndox yi tey di sàkku yoolub yàlla kon yaakaar naa loolu génnul maanaam Cheikh Fall ak njabootam moo tax nag ñun maanaam ñu rey ci loolu. macha allah waaw mu mel ne kàddu yi am na solo yow xam naa suñu émission dañ koy jàpp bu ñu génnee ci koor gi nga may ñu tuutu kalimatu xaq rek ñu yóbbaale ko. yàgga baax laa ilaaha illallah laa ilaaha illallah Fall laa ilaaha illallah jaaraama ndey Seynabu Njaay la soxna jaara yor di jaay Fall laa ilaaha illallah waaw jërëjëf Mame Fall jaajëf Fall yaram tawfeex waa Tako TV waaw xanaa di leen bëgg te ñaan suñu borom gën a yaatal bërëb bi waaw mun dund waaw gaa yi dund maanaam ba mu nekk télévision boo xamante ne télé bu mag lay nekk ndax doxul ci dara lu maanaam lu dul liggéeyal sëriñ bi kon yal na leen suñu borom gën a kàttanal te gën leen a dooleel barke Sëñ Fallu waaw tawfeex tiire ak mbokk taalibe yi ñu seet si woon parcelle góor yàlla maa lay siyaar maa la delloo siyaar Fall tey ñu ñëw fekk la fi nga xam ne mooy parcelle ànd ak yéen ci ndog yi tey lan nga ban yëg-yëg nga am tey waaw ginnaaw bañ sant yàlla julli seenante bi sant Serigne Touba bu baax a baax waaw di am mbégte ak contentement bu baax a baax si lii nga xamante ni waa gox bi mobilisé nañ di ko def waaw te du doon loo xamante ni tey la njëkk waaw te doonu loo xamante tey la mujj dañoo fekkoon suñu gannaaw di ko def ba yàlla dogal tey ñu tukki xam nga waaw bàyyi ñëw relève bi gars yi di ko doxal ni ba tey waaw gars yi li ñuy def nii lu rafet la barke Serigne Touba Mbacke lii nii geste bu naay sa lii nii gars yi dañoo génn seen xéewal di ko def waaw mbokk taalibe yi taxaw ñoo dajale lii nga gis nii sax maanaam dimbali jaam ñi sax moo tax ñuy këll gars yi nii waaw mais ñëpp dañoo génn seen xéewal ñu gën ko yaatal jox jaam ñu lekk parce que am ñoo xam ne buñ doxee buñ duggee si oto fii nii war a jëm Thiaroye wala Pikine heure wi day métti si ñoom kon tey maanaam nga jël benn maanaam ndox wala benn tàndaram wala café Touba jox leen ko loolu yu boobu mu xam nu mu toll Serigne Touba Mbacke kon ñoo ngi ñaanal mbokk taalibe yi affaire bi nii kase la waaw ñu gën a xamat waaw gën a jàpp gën a laxasaayu waaw di sant suñu jëwriñ Fallou bu baax a baax ay ñoom Issa ñoom Tafa gaa yëpp si kuul ñoo ngi lay kontaan xayra barke Serigne Touba Mbacke télé bi ci kaw ci kanam ci lu baax barke Serigne Touba Mbacke Mouride siyaar na delloo siyaar tey ñu ñëw fii nga xamante ne si mooy parcelle fekk si fi mbokk taalibe yi ñu doon joxe ndogu tey concept boobu loo ciy wax auzubillah bismillah inawal yàlla di santaat ku tedd ki bu baax di wax ni lii ndimbalal suñ borom la rek loo xam ne dañu kaa jagleel amaana ay ndaw lañ di yëngu si liggéey di liggéey xëy ñu toog parce que boo xoolee jamono dafa soppeeku ñu si bari ñi ngi toog naan lii du yoon ñi ngi kar oto yi parce que doomu aadama wóor ba ngoon jot nga dabee ko si yoon muy war a ñibbi këram xamoo ban heure lay àgg xamoo boo xam punu oto bi dina toj xamoo boo xam dina yendu àll nga dogee ko si yoon jox ko mu ndogu bu santut waroo ŋàññi te ku si encouragé wut jeunes yi koy def waroo leen ŋàññi di lancé waat message si jeunes yi di leen wax ku si jàppoon boo déggee wax bu mu la frustré bu mu tax nga bàyyi parce que àdduna dafa nekk loo xam ne léegi mu jeex ñun lii nii ñuy def nii ñan nañ yàlla fii ak déwén suñ borom dimbali ñu nekk sa pays Soodaan ya di dimbali suñuy mbokk barki alxuraanu karim tout temps yi kon nekk parce que ñun ak suñuy mag la woon ñu gérer ko ba mu rafet ñu xëy tuxal ko dugal ko si biir koñ bi di doxaat bërëb ak bërëb di génn si kaw tali bi kon suñ ko defee dañuy sant mooy kon li nga wax rek maanaam ngeen ñëw parcelle seet suñu fii dafa doon fierté su ñun doon loo xam ne ñun dañ leen siy jaajëfal di leen si delloo njukkal di leen si jox seen wàccuwaay di wax ni xamal lu taxawaay bu rafet ngeen taxawee ñii ñëpp kenn bàyyiwul barki Seydina Mohamed mag ndaw gis nga tey suñu yaaboo yi ñëpp a génn te chaque jour nii lañ koy defee waaw di may ñu gudd fan may ñu wér dëgëral suñuy cëru waajur nag jaajëf la wax waa Tako TV waaw waa Tako TV moom defuñu lu dul di leen gërëm di leen wax yàlla na saa borom taxawu leen guddal seen fan wéral leen ba lii nii doon ay bërëb. amiin ñu ngi lay kontaan fu ne waaw di leen jaajëfal bu baax a baax nag